bu doon APR ab mbàjj la day moom président Macky Sall ma ngi ko daal di sàngoo tey tàppal la des calal ba naan kon Amadou kaay tëdd fii sama wet dëgg la mën ngaa bañ a sàngoo mbàjj mi waaye jàppal ni doo liw te weñ du la laal du la biiw yéen kaayib di média bi mel ni ku ko duppee akub teg xel daal dinañ koy tegaat ci bopp alliance pour la république moom président Macky Sall laaj nag daal di samp ci lan moo tax moom président Macky Sall mi nga xam ne nee na jeexal na ci Sénégal ñetteeli mandat moom bëggul ba na leen ak seenum réew tey jii lan moo tax Sall moom daal di nangu ñu ne ko coppet daal di tegaat ci bopp partem bii di APR yéen kaay bi naan maan en tout cas moo wéy di jiite parti bi moom président Macky Sall geneen laaji ngi ndax Sall nag bëggul daal di wéy ne di joxoñal directoire politique bu APR bi nga xam ne fu Sall joxoñ rek ñu daal di kupp mbaadu nag moom président Macky Sall dafa tàmbalee way woo xam ne mën naa këpp gaal di ko way nag ci tefes ndax nag bàyyi ba nga xam ne samp nañ Amadou Ba ca bés bañ ko doon sampee ñu soppi mbir ma nag di tampal président Macky Sall ay raay ka grade naan kon parti bi yaa ngi ci doy ci bopp bi taxawal Sall bul dem bul able te bul ko tayle mambay ñang ci Vox Populi naan dara moom Sall daal moo ma fi bàyyi bés bu takkee ay kaagam ma ki bagaasam ma daal di koy may fa yàllaahu 24 heures yéene kaay naan maan may ma ñëw rek ak mambay ñang wal fu ko di jéemee lu ku naan kon mënoo cee ñàkk wax di ndax am nay kurpañ tell yoo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci seen biir parti bi te mi ngi dal nag ci kaw Amadou Ba mi wel l'exclusive yéene kaay naan kon xanaa gisoo bu fatba bi gannaaw ba ni investir Amadou Ba la jël suuf daal di xëpp ci cere ji naan kon yaakaar loo ñu rek yow le témoin yéene kaay naan en tout cas investiture am bi bari na ay nit bés bi le jour naan kon Amadou Ba def fa ay waat naan naa wéyee liggéeyu président Macky Sall dinaa renforcer APR président Macky Sall naan kon yow Amadou la nga amul sama bilan rek gis nga boo la nga amoo ci sama ñaari mandat yii sénégalais yi faw nu jox la bopp le soleil yéene kaay naan maan moom président Macky Sall nee na ko xam nga dañ la baleel yoon bi lay ko ba mu set wecc kon Amadou yaa ci des doxalal yow ci boppam yaa ñu war a wan ne lii ñu la tabb nag matale nga ko daal di gagné élection yi l'enquête naan kon démb président Macky Sall sedd na lool waaye Sall sedd na lool boole koog nag di jël ay missile tuy di ko sànni wel ndax xaajaloo bi am ci biir partem ci boppam moo ko neexul 24 heures yéene kaay naan man en tout cas Mambay Niang moom nëbbuli dëggam di nee na candidature bu Amadou Ba bii xel ci boppam moo ko nanguwul man nag dugguma ci politique akub lambaatu xam nga man ak Souleymane Jules Diop ñoo bootoon candidature bu Amadou Ba bii di roñ-roñi daw ak moom tey jii nag ñoo ko wàccee ndànk Mambay naan xam nga la moo tax ñu wàccee ko problème mu confiance la waaye tam problème mu engagement ñun daal ñoo xool ba seppali wóolootuñu Amadou Ba ndax ñaxalul waa APR te it sonnalul waa APR te Amadou Ba mii dama koo sax wóoluwul ndamam ci boppam laa amul xel Mambay naan sama kàddu genn la moom moo di man ci boppam maa jàppalewul Amadou Ba turbine yéene kaay naan kon boobu APR nga neex wala ñu war a samp Amadou Ba moom président Macky Sall dafa gëdënam mel ni ku naan parti bi benn buur a fi am te man a man Sall ngaari lam tooro Bourguédé mel ni ku naan kon yaay sama candidat nag dëgg la waaye parti bi moom maa koy jiite le quotidien naan kon président Macky Sall ma nga passé test Washington di daal di rafetlu la nga xam ni président Macky Sall def na ko diggante liberté publique yi ak xeex yi nga xam ni moom Sall mi ngi koy xeex guerre ci réew mi libération yéeni kaay naan man Malal Diallo Picc responsable APR ji da caaroy kaw ma nga naan en tout cas xëccoo yi xiiroo ŋaayoo gii day baaxul ci ñun DG ak ministre yi ñoom képp mënu ñoo tax a gañe di faaw ñëpp nag dugal seen loxo buñ bëggee am ndam ndax fi mu ne foofu la mbiri toll 24 heures yéeni kaay naan kon xanaa déggoo Souleymane Jules Diop ak Mambay Niang da neeneen keccet leen ca jàppale wuñ tay Amadou Ba jàppale wuñ ko ëllëg tribune yéene kaay man joyanti yoon la Aïssata Tall Sall naan ay mesures yees moom Aïssata Tall Sall jël ko ngir nag détention yi yàgg yi mu daal di jeex ci réew mi Vox Populi naan kon boobu juge Ousmane Kane ma nga naan réforme yi nga xam ni bëgg nañ ko mënta ne ndax fi mu toll nii bëgg nañ loo xam ne daanaka dañoo bëgg jiital buum bi laataa xar bi di ñëw Aïssata naan leen nan te ne rek buñ ko tàmbalee mënees na caa gis njariñ juge ba naan kon tàmbali gi ci boppam day am lu mu àndal te nekku fi l'observateur naan booba Aly Ngouille Ndiaye ngay wax di xamle kàddu yi nga xam ni maître Moussa Diop tuumaal na ko du dëgg te naan du yàq ay nit moo lay tax a am nguur moom Aly Ngouille Ndiaye naan Amadou Ba day bu jàllul deuxième tour du ko bett benn yoon terewul rapport ITIE yi am na jiixi jaaxa yoo xam ne am na ca doore ko ci contrat boo xam ne daal dinañ koy xaatim 2026 sa dikkagul rapport ba di xamle ni secteur extractif bi daal dinay dugal ci 2022 bii daanaka ñetti téeméeri milliards ci suñuy koppar lu ëpp ñaari junni ak fanweer ak ñeent ci ay milliards ñu jébbal ko fournisseurs yi 2022 entreprise yi nga xam ne ñoo gàlloo pétrole ak mine ñoo ko amal ci réew mi Ismaïla Madior Fall ne en tout cas dafa war di leer te rafetlu nan nag transparence bi ndax secteur boobee daanaka téeméer boo jël ci koomu réewum Sénégal juróom-ñaari daanaka ci ñoom lay jógee libération yéene kaay nan man tës baa ngeeg pouponnière bu Ndella Madior Diouf ba
ñaar ci xale daal di fay faatu ñoom enquêteurs yi njortu ne ñàkkub toppatoo akub xiifa ko waral bañ ko laajee lan moo waral muy jël personnalité yi di leen tuddee tur yi Ndeela ne ambiance moo ko ci dugaloon enquêteurs yi njortu ne koppartoo ko ci dugaloon en tout cas fi mu ne Ndeela ci boppam mi ngi ci garde à vue l'observateur di ma xamal ne ca Géejawaay paa bi doon jàngal xale yi moo daal di jël daanaka fukk ci ñoom daal di leen di violer ban leen saytoo ñoom fukki xale yu jigéen yëpp am infection yéen kaay bi média bi naan man daanelal ci man tës baa ngi ci man moom waa ji sant Njaay dafa jàpp soxnaam dóor ban koy toggali xewar fi mu ne waajaa nga kaso yéen kaay bi média bi naan man xam nga soxna si lu mu defam toggu mbaxal te sëñ bi Njaay nee na buggul mbaxal ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm